yow Malick Coumba yow kañ nga ñëw jóge dëkk ba ba miin fii ba miin Dakar ah. taa xarim mbool moo ma woo ne ma kaay ndogoo sama kër. yaa yow taa xarim mbool woowu la. woowu la. bëgg yàlla ma woo. fan la woowee. yow ku la woon kër gi. yow kan moo la woon kër gi na ba fan la dëkk Liberté 6. dem Liberté 6 ma laajte taa xarim mbool. waay Samba. ñu wan ma ko. waaye jox na ma susu son. waay yow gis nga du ma sa morom de. Malick Coumba man réglé waaye kii li bi def bi waaye kii bi waaye ay waaw fekk ma garaayoo li ma desi kartaaxaar may ndaw mu jàpp ma indi ma fi ndomba ma ci yooni muy bëgg a dee waaw léegi jeex na léegi xam nga lan la kii dee la ma ko surveiller kii kër xaar mbuuj la demoon gis nga yow gisagoo dara fi mu ne nii gisagoo dara nga gisagul lakkale nga yàq sa ñii yéen mënoo leen may nit ñi jàmm ni yéen lakkale ngeen su la ma xañ waaw xanaa yaa koy joxe wala bandi wala sax bu nit ñi wala rek ngeen fi histoire yéen bandi wala fis lan la da nga dem gaañu naa fan nga gaañu mu tëstën bi laa gaañ mu tëstën so xaaral li conc nga naan ay tëstën yow ma si Amadou Bara Sarr moom wàcc ko so Amadou Bara Sarr maa ko dàq moo maa ko mu tëj sa gi bi tëj sa gi bi taral defal nii acca yow ma si Amadou Bara Sarr ci Amadou Bara Sarr fan la nekk Touba di nga demal dootoo demati di nga demati wala dootoo demati dematuma fii ngay dogo ci kër gi fiato di nga génn ci kër gi wala dootoo génn kër gi mala di nga génn ci kër gi wala dootoo génn yàlla génn ma jaw maa xaar ba nit ñi woor ba ngoon oyo mbéj na